mbokk yi sunu hadiisu tey bi abi hurayra radiyallahu anhu moo ko nett li jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni doomu aadama bi day bu faatu ay jëfam day dog lu dul ñett yooyu mooy yan bi ci jiitu mooy li ñuy tudde sadaqaten jaari mooy bi nit ki di dund mu tabaxoon fi lu mel ni ay jàkka wala ay daara wala ay fajukaay wala mu jëmbatoon fi garab wala mu gasoon fi ay teen wala mu defoon daal loo xam ni ba mu fi nekk nit ñaa ngi ci daan jëfandikoo waaye même bu fi jógee itam teewul nit ñi dañuy continuer di mën a jëfandikoo loola muy lu am njariñ yiw wa da koy fekk fa mu nekk. bu loolu amut tamit mu même fi nekk mu gëstu woon xam-xam bu am njariñ mu jàngoon xam-xam boo xam ne bu am njariñ la waaye yëmut ci jàng ji da koo jàngalewaat jàngal ko ñu bari ñooñu di ko jàngale yiw wa di ko fekk fa mu nekk. wala nag mu bàyyi fi doom ju baax ju di ko ñaanal. ñett yooyu nag nit ki war naa góor-góoru ba du ñàkk ñett yëpp maanaam xëy na bu fekkee ni amul moyen pour mën a tabax ay jàkka mën a tabax ay daara mën a def yeneen ak yeneen mu fexe ba moom gëstu xam-xam ba am njariñ ñëw jàngalewaat ko nit ñi di ko jariñoo. bu yooyu amul tamit mu fexe ba doomam di ko yàlla booleel mu fexe ba yar ko ci lislaam yar ko ci diine yar ko ci lu baax yar ko ci jukko ju rafet. ku mel noonu boo ko fi bàyyee sam xel dina dal ndax jamono ju nekk dale ñaanal waaye doom joo xam ni ba nga fiy nekk sax tëlu la woon ci lu ko neex la daan dem ku ko neex lay àndal heure bu ko neex lay tëdd heure bu ko neex lay dugg sa kër teyit mënoo ca dara ku mel noonu même boo fi jóge woon tamit mën naa am du am jotug di la ñaanal. kon waajur yi na ni gën a góor-góorluwaat ci yar seeni doom def ci ñoom jikko ju rafet def ci ñoom yarub lislaam loolu mooy waral bu nu fi jógee ñu am jotug di leen ñaanal ndax ci lu baax rek ci leen yar lu baax rek lan xam. kon buñ topp bëgg-bëggu doom yi ba waajur yi li ko waroon ci doomam du ko def.